defati waaw loolu kat dafa di dëgg ndax kenn ku ci nekk rek ba mu ootee ci yàlla am nañu taxaw ne lii du dem fenn. Sëñ Tuubaa demoon na ba ci anam yaa ngi dégg mu ne ba mu oowee Sidi Gaawaan ak Cheikh Ibrahima Fall ngir yónni leen ngir ñu utali ko ay lal indil ko Daaru Marnaan ay lal ñu dem uti lal ya bay ñibbisi dañ ne ba ñuy ñëwoo ba ñuy wàññeeku ba ñuy jottama ko jëm si daaru paroobu ngookaaj mu ne pël ya jug di waaru ñu soppi sëfiya kër dem ba ngëri ardo la woon ci waayu mbaaxaan du sori espion la mbaaxaan tegoon ci yoon wi mu daal di nuyu leen nekkete yow aw rajji la rajji mooy espion moo làmb saako ya moo làmb tànkulal ya ne ay fetal la Seex Bamba day bëgg a jiyaar ngir yàlla loolu moo taxoon yaaya Buur Siin dem nag ne loolu du fa amee suy atu woon dama koy teg ci ayaasa minnillahu inda jeewali iblisa isna daytoo yaawali pour expliquer ko mu gën a leer mais jotaay bi du ko maye kon nag nañu xam Sëriñ Tuubaa moom dafa ne woon wa maa li gayrillah aw du masiru aw ma fu may jëm fudut ci yàlla ñun tamit amuñu fu ñuy jëm fudut ñun ci yàlla kese lañu jëm ku bëgg a dem feneen yor waango te Sëriñ Tuubaa dafa ne woon Tuubaa gii ñaara ma fi taxoon ñëw muy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi bi ma fi ñëwee ñaar laa fi fekk muy wend ak saawo wend garab la saawo mooy fi nag yi di jàll ba mu def aw yoon mu ne ñaar nag ñoo ma fi fekk man bi ma fi ne janj ñaar ñoo ma fi fekk mooy ki àdduna tax a jóg muy mbubboo yàlla ak ki yàlla kese tax a jóg mu ne ki àdduna tax a jóg te muy mbubboo yàlla dinaa ko xëpp àdduna waaye bu ma yàlla fayee nag ëllëg suma cër bu mu taxaw di ma laaj dara ndax lañ seqoon muy àdduna jox naa koko mu ne ki yàlla kese tax a jóg danaa ko womat ba ne ko yàllaa ngi nii lii ma leen wax fii ba fu leen neex nettal leen ko du deñ danaa ko womat ba ne ko yàllaa ngi nii loolu la wax ne ku yàlla tax a jóg Sëñ Tuubaa neen lii la lay defal moo tax mën ngaa gis murit boo xam ne muritu tey boo nee àgg ci yàlla mu def nii yoo xam nga murit yi démb fan lañ nekkoon nga naan ay àgg ci yàlla ku yàlla woon boppam mu gis kum yiir boppam du gis ñii di ko gis ñaa duñ ko gis moo ña ko réer rek ña ko xam Sëriñ Samba Jaara Mbay moo ko wax dem naa ba ci xabroom man yaa ngi dégg Sëriñ Tuubaa ko xamal yàlla àggale ko ci yàlla mu di ko wax da di ab jaahil ba di wax lool gars yi àggoon nañ fa dem nañ fa xam nañ kan mooy ci kan am na loo xamante ne nii bu fekkee ci téere yi kese nga ko yër du ko fa fekk illa yawmi diin xam-xam bi ñuy xamee yàlla boo ko yëree ci téere yi doo ko fa fekk dañ ko fay junj waaye new fa lii nag la ku neex nag mën ngaa gëm lu la neex expliqué ku la neex mën nga ne sama kër baay a gën kër ñëpp man ak ñi ma àndal ñoo gën ñëpp sëriñ diw a gën sëriñ diw loolu garaawul ba pencum yàlla ñun nag moom suñ loxo ci kaw laa ilaha illallah la ñuy wax laa ilaha illallah mooy suñu kaddu moom la ñuy sikkat ku ñëw fii lu ñu wéet ak yow wéet bi lu mu wéet laa ilaha illallah moom lan lay jox bu ko defee nga noppalu ko xam ne laa ilaha illallah mooy sikar bi laa ilaha illallah moo la fay yóbbu fi nga war a dem yëpp laa ilaha illallah moo la fay yóbbu di nga dem ba set wécc ñu dugal la ci jasbu bi pii dajee ko ci sa kanam nit ne garab nga ree asamaan nga ree suuf nga ree lépp nga ree parce que yow li muy tudd yëpp xam nga ni mel ci yow ki nekk ci jéeri ji ak ki nekk ci géej gi bokkul benn la ki nekk ci biti danaan boo wanee ci kaw mu ne asamaan jéeri ji mooy suuf si géej gi la mer suuf si mooy jéeri géej jéeri ki nekk si jéeri ji boo nee ci kaw lan moo fa ne lu muy wax asamaan boo nee ci suuf lu ci nekk est-ce que ñaari ñooy bokk day wax suuf ci digg bi ngelaw ak lan ay nit ak lan ay jinne ak lan ay mala ak lan ba mu bari waa léegi ki nga xam ne dafa dem géej lap ci ndox mi ñu fekk ko ci biir ndox mi yaa ngi dégg mu dem ba suulu ci biir ndox mi nga fekk ko ci biir ndox mi taalal ko micro ne ko sax si kaw lu fi ne lu muy wax ndox nga ne ko ci suuf lu fi ne mu ne ndox sa ginnaaw
lu fi ne mu ne ndox sa kanam nag ndox yow fan nga de mu ne ci ndox kii moo àgg ci yàlla kii moo àgg ci yàlla kii moo àgg ci yàlla kon nag nañ leen ñu waajal bés bi ñu bàyyi ko xel ñu jaayante si ñu sonn ci góor yàlla liggéey yëpp gis nañ ko waaw góor yàlla yëpp maam Saliou na góor yàlla yëpp waajal dañ ciy def ñun bañ duggee ci fii ba léegi dañ ciy def fàttaliku naa loo xamante ne dama doon diri saako ceeb boo xam ne attanu ma ko sax sang bi ne kii leen ko jàppale leen ko jàppale leen ko mais bu ma ñëwee ba toog dafa woo ñëpp ne leen dee leen def comme sëñ Saliou nu muy def mais loolu yaa gën a de loolu boobu ñii xale yi ndaw lañ daaru sang bi da koy fàttaliku parce que ñun rusoon nañ yenn mbir yi moo tax lu ne lañ daan ut dañ daan dem géej ut ay feer di dajale lu nekk parce que saa bëgg nañ saa na kontaan daal yaa ngi dégg te xaal boobu bu rocceekoo ci góor yàlla pare nga sa bopp égoïste ngay nekk sa bopp ngay xalaat leer gi rocceeku dem sa yoon li gars yi naan ku ci nekk bu foree benn affaire bu ndaw sax ne day daw di rëcc ak moom fooy ci rëcc fooy jëm mën ngaa jaayante am kër mën ngaa jaayante ba pare am sa oto bopp mën ngaa jaayante ba pare yéeg si avion bu la neex yow gisoo leen safar gi xanaa gars yi ni ñuy def lu ne la ñuy dugal te buñ koy dugal ci seen oto yi la ñuy seen kër la ñuy quitté dugg si seen oto wala ñu wàcc seen avion dem defi ci ko ba pare demaat yàlla mën na jox góor yàlla lu ëpp loolu tàllil rek defaru baax bon demee ci barab bi communication yi lépp day joué jàmm ji ngeen am sandi leen ko nit ñi accueillir leen nit ñi yaatal leen nit ñi bëgg leen nit ñi yaa ngi dégg des fois damay xool benn waaye dama yi xamul li muy def xamu ko di ndax ñi ñi investir seen alal seen mbir yaa ngi dégg yow kese nga xëy xool yaa ngi dégg ne da ngaa jéppi kenn ci biir affaire bi léegi nag comme da ngaa boo ko jéppee sax te toog sa bopp baax na mais da nga ko jépp pare di ko attaqué nañuy sonn ci yàlla wax ba sonn yaatal ba sonn yow ngay yàq nga xool di nga xam ne yàlla indi la fi pour nga yàq nañ leen ñu defar ñu nekk ay nit yenn yi ku koy def nekkatul nit mala la xam ngeen loolu xam ngeen ne nit ñi ba léegi dañuy jékki saay comme ay daal yi ñuy jaay ni cara am na ñu koy jote jote kuddu kaas am na ñu koy jote ba léegi nii si àddina bi mais loolu dafa di yéeme sama kaas sama kuddu nit war na ko jote nit maandute dafa war a dugg te lii may wax yëpp ma génnaguma waajal kii bi de ziar mu daay bi umra bi de génnaguma ko parce que lii may wax yëpp nit bu ko yoree da ngay gën a xanaa ñëwoo pour ñoŋal dund sa dund day gën a ñëw lii nga fay uti nag bu ko defee nga xam ne lii fii laa jëm nit buy dox ci dara daf caa war a am conviction intellectuelle du dox nandite du dox ci lu mu xamul da ngay observer ndax lii may dox moom la wala du moom kii taxaw fi yor micro bi est-ce que ay dil lay tracel boppam wala dëgg lay wax pour ñun ñëpp est-ce que moom lii muy wax nii moom nii lay dundee est-ce que moom ku ko tooñ day dem fayu day dem xeexi est-ce que ci la nekku ci te même su ci nekkutoon it yow fexel nga bu fekkee waxam rafet na moom moo rafet la wul yow fexel ba jël waxam nga bàyyi ko fa moom mais loolu yëpp ay dossier la lii du waxtaanu maa gën a baax maa gën a def nii de man xam ngeen fi ma ne man ay pièces laa jël fii di ko bàq si kanam ñëpp man yooyu garaawul ci man jël fii ki gën a tuuti te ko chaise bi toog fële tam du dara ci man chaise bi ma toog gisu moo sax ne chaise la gindi naa leen ci keroog nee naa leen fii ñëpp ci kaw lañ toog ñun ci kaw photo yi lañ toog kii ci kaw moquette kii ci kaw basan ay kaw xiin ñëpp ci kaw lañ nekk waaw ñëpp ci kaw lañ toog